en tout cas ñu dem suñu deuxième partie bi Oustaz El Hadj Diop Gaye bala ñooy ñëw ci ndax man Souhaïbou su ma gisee mag mu am 50 ans ndax mën naa koo takk ndax alayhi salaatu wasalaam mooy suñu royuwaay te alayhi salaatu wasalaam gis nañ fi mu jaaroon ndax fan yii sax am na mel mag mu may woo yu bari buñ jëllusee bu dee yéen nee ngeen loolu mën naa nekk mag moomu daal ma xool nu ma koy dimbalee waaw Oustaz dagan naa mag mi may woo pour daf may woo lu bari daal mag la nag pour nga takk ko. non daf may woo rek xam naa ni soofuma ko am na 60 ans nag ba defee buñ dellusee bu ngeen xanaa xool ni may xoole c'est-à-dire xam nga lan laay bañ ñu gars yi di ko jaawale Seyda Souhaïbou waaw dañuy bañ ñu jaawale personnalité yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijaalikum wallaay wallaay yemut ak kenn tey ñoo dugg ci sujet boobu bala ñoo dem fële su tey ñoo dugg ba acca nañ fa jaare ci yow laay njëkkee kon Oustaz ma jiite ma njëkkee fii ci alaaji rek alaaji kon bala ñoo dem ci waa ji nga xam ne am na benn jàngale bu ñàkk teggin bu mu jàngalee alayhi salaatu wasalaam bu ko defee ñu wàccee waa tension bi tuuti nga xam naa fee bu ñu fa du yéegee mën naa am affaire bi jógaat kon ñu wàccee niveau bi tuuti ñëw ci xale bii nga xam ni moo lëmbee réseaux sociaux yi ñu wax ni dafa takk mag am na wax yu ñaaw yu ci nit ñi dégg nag man ma bokk ci ñuy cautionné ni su gisee mag te bëgg ko mu takk ko wàññiwu dara am ñu référé wu ci alayhi salaatu wasalaam Oustaz Pape Fall am na lu mu ci wax ndax yow ñaawlu nga wala am nga xalaat ci mag mii nga xam ne xale bu tuutee ko takk boo xam ne mook ay doomam ñoo maase. waa Oustaz yi yëpp mënuñu laa wax fu Yonent bi digle sallallahu alayhi wa sallam ni takk leen bu ngeen takk leen mag. Oustaz yi ñoom ñi ñëpp. mënuñu koo génne. fu Yonent bi ne bu ngeen dee takk leen mag. na ko Oustaz génne benn Oustaz. da nga leen défier. moom nag jëfe na ko muy dagan gi. waaye jiitu mu koy jëfee na nga yëg ni am na 15 ans ñu door ko yónni. waaye bi mu gisee nit def ko muy Jaabir ibn Abdullah. dafa ñëw ci moom ne ko jël naa soxna mu ne ko koo takk mu ne ko mag mu ne ko ëpp naa def waroo ko woon def. mu ne ko teewoon nga takk xale ngay foog moom muy foog yow. est-ce que mu wëlbatiku moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li may wax mi ngi ci kutubu hadis yi. ne bu ngeen dee takk na ngeen takk xale ngir ngeen mën a juróom moom meññalanteeg moom njaboot. fu Yonent bi diglee ni takk leen mag. waxuma amul ndax jànguñ dara lu tax ñu war a indi ci société bi lu bees. dañu laaj rek waaye bu dee am na dinañ ci soxla ay leeral. keneen la ñuy wax ci saxaaba yi ni def na ko muy Umar ibn Xattaab ku ñu tuddee Xaatika. Xaatika ok. mu bokkoon ci soxnaam yoo xam ni dañ ni moo ko mag waaye lu jiitu yaa su paasee yaa Xadiija. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñeneen ñi mu yoraatoon. ñoom ñëpp Seydina Muhammad moo leen mag. amul kenn kum ci jël fekk ni yow say at dépassé na at. sallallahu alayhi wa sallam. dañu nettali mennum li olof yi di wax sooda muy sawda. waaw la jël ca bi mu koy jël fekk na soxna si nekk mag. waaye taxul mu mag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. loolu li ma ci bëgg a jàngale nag du dara. mooy lan. mooy dañu nekk société boo xam ni bu sëriñ si di jàngale. dañoo war a soññ ndaw ñi ci ñu am jom benn fonk liggéey. daan seen doole. waaye suñ ci paree ñu ut soxna soo xam ni dañuy préparer am ak moom njaboot. parce que bul fàtte yaa Xadiija. Sidna Muhammad am na ak moom juróom benni bant kon fekkul woon mu mën a pause. mais jigéen bu amee 50 ans 54 ans. pour mu jur waxuma du jur de waaye ndogalu yàlla dëgg lay doon. léegi kon man kii te ci lislaam léegi man Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw bi muy wax naan takk leen soxna da cee boole ni ngir ngeen mën a am ak ñoom njaboot ndax man Yonent yàlla Muhammad damay ngéeju ak Yonent yi buñ taxawee ëllëg man ak ñoom kan moo ëpp xeet. dégg naa la. yaa ngi dégg li may wax. waaw dégg naa la. kon takk soxna jur doom du ci farata ndax mbiru déggal jur doom du ci force. ndax loolu ci ndogalu yàlla la ndax Sidna Muhammad amoon na ay soxna ci amul ak ñoom ay bant
ndax ñaar la amal bent muy yaa Xadija ak nu mu tuddati sax kële nga xam ni Najaas yi moo ko mayoon muy Maariyatu na Xibtiya mi nga xam ne moom la amoon ak moom ak Ibrahim waaye ñeneen ñi ko yàlla boole noonu ñëpp amul ak ñoom li nga xam ne mooy njaboot. d'accord waaye li ñu war a jàngal société bi. waaye léegi loolu foofu xaaral ma laaj la. mooy jàngale li yeneen bi jàngale. waaw d'accord waaye léegi Oustaz léegi xam nga nag wax nga loolu ba pare léegi man su fekkee am na mag bu may fréquenté am 60 ans wax dëgg yàlla nee na man soofuma ko ma gis ne moom tamit mag mu yiw la mag mu baax la xam naa fàllu bu dee wan mën na maa wan xale bi takk meer bi fan yi mu wanaa leen ñu photo boobu dana ci am solo léegi Oustaz kooku am 60 ans man maa ay 35 37 yooyu noonu waruma ko mën a takk loolu léegi Oustaz loolu ci xanaa néew ñu jaamu yàlla man jaamu yàlla laay def waxuma la dagan naag daganul de man ñëwuma foofu yëpp mais dama ni la yow yaa ne kenn mënu koo génne léegi man su fekkee dama koo bëgg te damaa bëgg a jaamu ci moom yàlla mu bëgg a jaamu ci man yàlla loolu est-ce que war ngaa wër ji ab hadis bi yonent dama ni la yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam appliqué na ko lu jiitu l'islam di am waaye diglewu ko li ma wax dafa leer. waaw xam naa loolu kay mais dama ni man su fekkee dama koy def léegi l'islam dana ma doo ko def déedéet boo ko bëggee def nga def ko dagan na boo ko bëggee def nga def ko mais moom bi Jaabir ibn Abdallahi takkee soxna ñëw ci moom ni ko damaa takk soxna mu ne ko kan nga takk ak lan nga takk mu ne ko ki ma takk mag la mu ne ko waroo ko woon def da nga waroon takk xale léegi lii bu doon jamono yonent lu mu koy wax alayhi salaatu wasalaam xanaa mu yedd xale bi ni mu yeddee Jaabir ibn Abdallahi ah oui dañu Jaabir da ngaa waroon takk xale ngay foog moom muy foo ak yow. waaye léegi kii maire bi daa mënta foog moom muy foog maire bi. déet wuyu ma waxuma loolu yëpp mën naa am mais gis nga sëñ bi li ci laxasu dafa bëri. sooy bu sëy benn yow ku góor yow la yàlla sant pour nga yilif ndaw si ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa'i bimaa faddala Allaahu ba'dahum ala ba'd wa bimaa anfaqu min amwaalihim loolu di dugg ci ñi nga xam ne dañuy wax ni cas social yi bëggatuma leen muy ñu ñàkk mooy góor ñu ñàkk jom góor ñi koo ci gis mu naan maa ngi bëgg jigéen yu am alal ma takk ko mu yor ko nekk bitim loolu ñàkk jom la góor da ngay dem liggéey préparé yor soxna yor ko ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa'i bimaa faddala Allaahu ba'dahum ala ba'd loolu la yàlla jàngale wa bimaa anfaqu min amwaalihim mooy jigéen ji bu amee milliard yàlla waxu ko nga génne 1000 francs def ci biir kër gi yow ko góor ki lan wax ni nga génne 1000 francs yi def ci biir kër gi waaw bu feebaree yaay faj waaw yaa koy woddu lépp lu muy sol yow yaa ko war a solal yow ko góor ki lii la l'islam digle ci yi benn bu ci manqué shariatul islam may na ndaw si mu demander divorce bu ci manqué ci mënu ko muñ may na ndaw si mu demander divorce ok kon sëy social yooyu nañ ko bàyyi déggal cas social yi ñuy wax naan bëgguma dugg ci cas social yooyu na ko góor ñi bàyyi ca jëm a takk seen booy bi am na ñu léegi beneen bi mooy waaw li may wax mooy sëy dafa laaj li tax yeneen bi digal Jaabir ibnu Abdallahi ni booy jël nga jël xale ak xale sarmu bi ci nekkul ci xale ak mag nga ne xale ak xale sarmu bi ci nekkul ci xale ak mag sëñ bi mag mais sëy amul aar wa man nu'ammirhu nunakkishu fil xalqi la yàlla wax waaw yàlla ne ku dund yàgg fii ci àddina bu yàggee sa mbind soppiku loolu kenn mënu ci dara yaramu mag léegi mag bu ma nee lu gone yi mag dama ni maam Alpha Camara xam nga lan la ma daan wax waaw elaat ma ne ko mu ne ma gone du yër wana gu mag gone du yër wana gu mag gone day xam ne gone la gone du boppam waxuma dara nag waaye li ma bëgg a jàngale te nit ñi bëgg koo jàngale mooy nag gaa yi bàyyi bëgg lu yomb ay maire yu am xaalis laa bëgg pour dugg ci mu yor ma loolu sëñ bi nañu bàyyi yooyu société bi mu ñu leen di jàngal nañ leen jàngal jom ça soof na waaw ba tey gone du yër wanagu mag gone du yër wanagu mag te li ma lay wax nii mooy yaramu xale ak yaramu mag yow booy jënd yow tey boo demoon seeraat di jënd nag ñu lay jaay nag bu màgget loo koy dee doo ko jënd nga naan bëgguma nag bu ndaw laa bëgg nag bu ndaw moo gën a nooy ndaw te nag bu màgget foo ko fekk moo gën a oyof piré dañ la koy mujj wanteer waaw surtout bu jurul lu bari waaw dañ la naan jaratul dara waaw kon dem ñun bëgguñ ko ci jur yi pourquoi ñu war ko bëgg mais say jaamu yàlla la yéen ñu ko wax yéen ñu wax waxuma du jaamu yàlla de man yéen ñu ko wax xam nga section yi télé la ñuy waxee waaw bi ci njëkk damay bañ nga wax loo xam ne man waxuma ko dama ni ustaas yi ñoom ci seen bopp
ku gis fu yeneen ci yàlla Muhammad ni kuy takkal mag xale takkal mag ma ni nañ indi loolu ñu wax. man xam nga d'accord naa ak yow da ngaa ñëw poser leen ay ma ne leen digle na ko mais appliqué wu ko ca bi mu gisee nit def ko daf koo contesté ni ko waroo ko woon def. d'accord naa. kay laa wax na. waaw d'accord naa ak yow kay. cay wax dëgg yàlla. mais li ma la wax noonu mooy bu dee man damaa yow amoon dafa ni nga subhanallah man bu doon dama am xemmeem fi takk mag moom 60 ans hélas loolu bu dee dañuy sëy jaamu yàlla la mais yow yéen ñu ko wax ne jaamu yàlla la. yow kooku yow sa yaram du daw guddi ngeen war a nekk bu lay solal deux pièces yooyu ni muy mel. waxal rek kaay fii kaay. bu daw dee saa waay. kooku war laa solal deux pièces ak lan la lay takkal ci ndigg li te sëy yooyu da cee am xorom nañ bàyyi dof dof li jarul de déedéet uy ma yaa laaj boo laajee nañ lay. waa ja baa dem ci oustaz. sëy yow ngay xale bu tuuti toog sa lal ab meer takk ay feram xale bu tuuti galax ak lan la lay solal ba mu mën laa sarme nañ bàyyi caaxaan. ay société boo xam ne caaxaan yi dafa bëri trop wax dëgg yàlla. man daal booy bi waxuma ko dara waaye xam naa ni daal. waaw baax na oustaz jërëjëf. booy takk da ngay takk lu lay sarme nga xam ni soo ko gisee sa yaram ni kërën. nga xam ni doo mujj doo mës a génn di dem di fooy. góor buy takk day takk lu koy jommal nga xam ne ay faa u muqbilatan axyaanan mais ajshaa u mudbira laa yustaka qisarun min awala tuud min lawaati ida ma saddaqat kullatun yasfi mudaadi wa summun wa taqbilu bi Kaab ibn Zuhayr doon wax nga xam ne bu dee ñëw léeg-léeg day doon taay fiim bu la wanee ginnaaw wang ngay gis yooyu léeg-léeg mu njool léeg-léeg mu gàtt sa nobel ci sa soxna mooy tollu foofu mag ñi am na ñu am nga xam ne dara ak lenn du tax nga gis ko ci jigéen ba jigéen jooju mën laa sax mais mag ñi laa wax bind bii ngay wax ni mag ñi am nañu ko mag ñi ko wax ba caaxaan waaye léegi bind bii ngay wax mag ñi am nañ ko yan mag am na mag ñu am bind bii ngay wax sëñ bi alxuraan moo ni ku dund yàgg ci àddina léegi man su ma la présenté woon ku am 60 ans da nga ma ciy découragé man de boo ma ko ñaaniloo dañuy xeex bu soobee yàlla su ma nee la ñaanil billaahi ñu xeex sañoo ko d'accord Oustaz Pape Fall yéen boroom xam-xam yi de yéen a ñu xemmeem lool ab sëy sama question bi na ci compte sama question waaw dina ci ñëw yéen a ñu xemmeem loo sëy ba ku ci am benn yaa ngi wuti ñaar ku ci am ñaar yaa ngi wuti ñett parce que yéen a wax ñu jaamu yàlla la te alayhi salaatu wasalaam de dafa wax ni dafay tiitaroo ëllëg njaboot gu bari gi ñun ñëpp ñu wuti ji ay soxna ngir am ci njaboot waaye yar leen ci diine lislaam ndax ma dem fekk mag mu ma matee ñaar fukk ba fanweeri at ma takk ko dafa am lu muy def ci lislaam dafa am lislaam lu ñu ciy wax waaw Seyda Souhaïbou dañuy xool ban xale moo takk kooka ak kan mooy kilifa xale booba ndax léeg-léeg diine dina nangu ngor bañ allahu akbar ci subaa day mën a nekk Sëriñ Babacar daan na ko wax diine bu nangoo ngor bañ ngor bañ ak kersa sax Souhaïbou xanaa xamoon yow boo takkoon soxna ci barab mu nekk Côte d'Ivoire nga takk ko ci jàkka ji jotu leen a gisante yàlla dogal seen diggante boobu tas mu am feneen fu mu sëy am fa doom jooju mën nga koo takk bu jigéen waaw waaye bu ñu ni la woon kii mooy doomi soxna sañ la mayoon est-ce que di nga ko takk déedéet dina may na la ko waaye sa ngor moo ko bañ waaw loolu dëgg naa dëgg loolu nag c'est valable pour kii ak soxna si mu takk est-ce ah oui que mooy couple bi waaw kii tribunal des mœurs da ko waroon a woo yar ko allahu akbar ndax réew mii ñu nekk réew waaye tey solution yëngu de réew mii ñu nekk tribunal des mœurs dafa waroon wax xale bi yar ko ah oui sanctionné ko daan ko ndax lii amul pencum du am pencum Touba Mbàkke ci benn jumaa ñu géew fa may xale bu toll nii soxna su toll nii 54 ans duñ ko def fenn ci jàkka yi Tiwaawoon duñ ko def ci benn mag ñoo xamante ni mooy suñu magu diine yi nga tàmbalee wax allahu akbar ay est-ce que saa dina ndax ñoo nit xam-xam noppil nit dafay am Walaay, teggin non. wax naa la sànq ni leen Seyda Zeynab émission bi ñu mujj a def man ak moom ci yar ak teggin la yar nag xarum yar la xarum yar la de waaw xarum yar loo koy jox ngooñ muy lekk ko pour ak ripaas mais kon yar bu amul teggin doxalin wa du rafet dëgg la man nan nga mën a jàkkaarloo koo xam ni wóor na la wóor yàlla ni kii mat na la yaay sa maam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na benn xale bu ñëw ci moom yu ko bëgg naa foo taxaw ci champ de bataille yi ma taxaw ak yow est-ce que mais dama bëgg lu islam santaane ma ànd ca waaye nga may njaaloo nga permettre ma loolu allahu akbar yonent yàlla Muhammad gaa yi jóg nar ko rey ndax dafa ñàkkee teggeen kàddu ci kanam yonent yàlla Muhammad nabi ni bàyyi leen ko li ko aturidu daalika ma ummik ndax lii bëgg nga koo def ak sa yaay mun ko déedéet mun ko loolu njaaloo bëgg nga koo def ak sa sœur mun ko déedéet
mun ko bëgg nga koo def ak sa tante mun ko jàppal ni keneen koo ko defal ku dut ñooñu yaay la ci jàmbur tante la ci jàmbur bàjjan la ci jàmbur mag la ci jàmbur sœur la ci jàmbur parce que bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demee ba xam ni xale bii di koy defloo lii seytaane la dafa jël loxoom dóor ko ci dënd bi ñaanal ko yàlla loolu jógee ci moom ndeysaan kii li waroon mooy fexe ba rocc ko ci loxo yi mu nekk dugal ko ci loxo yoo xamante ni bu fa jógee dina xam ni en âme et en conscience li mu def nii mën naa am day siiw na waaye mbamb jugul doomu aadama da nga jàpp du ko jig non dama ni mbamb jigul doomu aadama digul doomu aadama waaw su ma nee du ko jig day mel dama ko menacé wala dara mais lii man sama doom kii sama moroomu doom la man sama doom xalaatul di ma présenter sax ku ko magee 5 ans waxuma la ak lii déedéet est-ce que mais yow nan nga mën a concevoir toog ci néeg boo xamante ni sa maam ki nga fa nekkal sa maam mat na la maam maam ci jigéen ci société Sénégal Sénégal dafa am ay vertu nag réew mi dafa am ay vertu vertu boobu mooy lan li nga xamante ni moom la mag ñi demoon def ko fi ca Oustaz Pape gars yi nee naa leen Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daan na létt boppam mu dagan waaye léttul fii ci péncam Sénégal kon man sañu maa létt sama karaw yi kookan la man waaw sañu maa dem sama karaw gii ma am ma létt non dama ni pourtant man des fois samay soxna dama dañ ni létt dama ni waaw dañ may dama ni léttal sama karaw dama ni Cheikh Sohaibou waaw léttul fii di dox ak sa ak kii buñ la gisee xam nga lu ñu lay wax dañ naan góor jigéen nga beneen bi abi foqaa maa ngi ñëwaat abi foqaa waaw muy bàyyu Aboubacar Siddiq bi mu tuubee ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Aboubacar Siddiq moo ko indi bi mu ñëwee gis ni bu góor gi mag la waaye taxul karawam bi jaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa santaane pour ñu changer ko karaw bi ngir wor ma xam nga ki njëkk bi jaaw ci àdduna mooy maam Ibrahima bi mu gisee bi jaaw bi dañu ko yàlla lii lan la mu ne ko lii wegeel la yonent xam ni loolu wegeel la tent dagan na nga dagan na tent dagan na ndax dagan na falaa yu xayru na xalqulaa foofu déedéet du loolu bi bokk ci bu leen changé mbindum yàlla bi nan loolu nga noo koy déggee man noonu man damay laaj ci xam nga man yéene bon dafa am loo xam ne dama ni ci application l'islam dafa yenent bi dafa digle ni nañ ko def mu digal abi foqaa nañu changé boppam muy way juru Aboubacar Siddiq radiyallahu taala anhu mais dama ni loolu dagan gi mu dagan du tax benn oustaz nga gis ko muy tentu boppam mooy Sénégal li oustaz di wax dafa am loo xam ne ci suñu réew mi même bu daganee maanaam dafa ñaaw ci suñuy image Serigne Babacar danaan wax ni am na lu la sa diine di may mais sa ngor du la ko may d'accord mais bu boobaa da nga fay bàyyi la sa diine may te jëfandikoo sa ngor mais li ñu war a bàyyi société bi mooy yenente bi defoon na ko yenente bi nangam ak nangam yenente bi rek lañ jàpp Sénégal dañu am yëpp yenente bi de te lu leen arrangé ci diine ji rek gis góor goo xam ni du julli du woor du def lu baax foo ko fekk waaye yàlla daganal na ñeenti jabar moom loolu rek kon mi ngi ñor ci lislaam d'accord baa ngi wax ci loolu léegi oustaz kon yaa ngi yemoon ni sa doom xalaatoo mu lay présenté ku ko magee juróomi at dama ni waaw soxna dëkkal ko dëkkoo ko dëkkal ko dëkkoo ko waddal jox ko ñam ba mu doy jigéen da ku koy denc da nga koy jox lu gën la mu yor ku koy denc da nga koy jox lu gën la mu yor loolu nuñ ko mën a déggee baatu wolof la de waaw te xale bii jigéen ku koy denc da nga koy jox lu gën la mu yor waaye firil lañ ñu kii mënut a nekk ak soxna si ba satisfaire ko ah oui non non foo ko teg mënul nekk jigéen ku koy denc da nga koy jox lu gën la mu yor Oustaz Pape xam nga loolu les pointures ne sont pas les ngeen baal ma nag yaa moo invité ci émission bi Oustaz domaine boo xam ne non non graaw Oustaz Pape non xam nga loolu lu muy daal Oustaz waaw xaar maagale xaar non dama fa laay daal rek xam nga lu muy Oustaz bàyyi maagale jib ci rekeem bii mu def ci 10 000 nii daa bëgg ça dépend ci ni may dawee rek mais li ngay dawee du jug sa oto du jug moteur bi daa mënta ne sax dafa am lu moteur bi di laaj mënta ne bu demee ba tëngee danaan ko dolliwaat ma wala du ma dem boo dee léegi laaju ba la waaw yow nga ni boo dee jël exemple nga ni day denc dani waaw jigéen dëkkal ko dëkkoo ko da nga koy dëkkal jigéen ku ko yor ar rijaalu qawwamuna ala nisa buñ ko dee wax da ngay mënal sa jabar dara da nga koy dëkkal am na ñu naan man du ma takk cas social ñooñu amuñu jom waxal de Pape
man bala maa takk jigéen critères yi may di jigéen boo fekkee ci moom critères yi baax yépp jikko yu baax yépp looy dooleeti ci moom. waaw dëgg. parce que benn. dëkkal ko dëkkoo ko. woddal. yaa ko war a woddu. xam nga dëkkoo mooy lan. dëkkoo xam nga mooy lan. waaw mooy lim soxla ci yow rek. voilà ak lim am ci yow voilà. woddal jox ko ñam ba mu doy. da nga jàpp ne gone yi mënaluñ ko mag ñi. daa det mënuñu. bokkuñu. mais oustaz sëy du jëmm du doole ji ngeen les xalaat. les sensations. waaw mais sëy du doole ak jëmm ji ngeen xalaat de. dama ni bokkul déggoo li ma la wax. pa bay wax ak yow de déglu ko. déggoo li ma la wax. ci mag la 53 ans macha allah. dafa am loo xamante ni déglul noppil. dafa am loo xamante ni Souhaïbou waaw. munul nekk dañu nekk ci plateau yi nag waxtaan pour jàngale. waaw non moom kay amul si tabu. boo ko dëkkoo da ngay woddal da nga koy wodd jox ko ñam ba mu doy. jigéen lu ne la mën a muñ ba mu def xiif ak rafle ci biir néegam. maanaam sëy. waaw sëy su goree ba ni tekk su la ko waxee mere na la bu la ko waxul mere na la. la de. ak dëgg yaa jëlaat te am na lool ci organisme doomu aadama ñaari way dencante. am na loo xamante ni mën na bañ a jig sax xale bi. ci ànd gi ñuy ànd ak li nga xamante ni ki muy àndal mat na ko maam. ah dafa am lu muy wàññi ci moom. waaw jigéen ku koy denc da nga koy jox lu gën la mu yor. olof. da nga wax bi. yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ki wax ko noppi. meilleure émission nag bi moo takk ci billaahi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ak alxuraan. jigéen yi mu takk yépp. wa ma tazawaja dikran gayraha. gayra Aïcha. walida kaanat ahabba. jigéen ñi mu takk ñépp kenn ku ci nekk sëy nga ba pare yonent bi soog lay jël. sallallahu alayhi wa sallam. waaye jëlu la ngir jigéen. déedéet jëlu la ngir jigéen jëlu la ngir situation sociale. ku ci mel ni Sawda mii muy wax ni Sawdatu. bintu Samaa. Sawdatu bintu Samaa. amoon na jëkkër ji ñuy wax Sakraan. mu sëy ak moom kooku faatu yonent bi bañ ndaw si dellu ci ay mbokkam ñu def ko yéefar. wala dee ca front. yonent bi jël ko denc ko. sallallahu alayhi wa sallam. est-ce que. ba ñu demee ba jëmmi jamono yonent yàlla Muhammad. sallallahu ci mage googu. yow nabi demoon na ba nar ko bàyyi. est-ce que. ba libéré ko. est-ce que. waaw. est-ce que. pour est-ce que sew mën ngaa diglu sew non sew da non daf ma fàttali daf ma fàttali. yaa ngi dégg mais Sawda bi mu déggee bi ko yonent yàlla Muhammad pale oustaz la ñu war a di oustaz ci boppam da ci bëriwul ñu ragal yàlla. gis nga dañu ko dama lay may dama la bëgg a may baat. waaw mu ne ko ngir yàlla. sama ay bi may aay. may naa ko yaa Aïcha ca nga bàyyi ma ci kër gi bàyyi ma ci bubbi. xam nga loolu nu ko Seydil Hadji Malick tënkee. iz hamma xayrul baraya tarkaha jaalat manabaha li musafatin an tuhami. daa ko bar. Cheikh Xilaasu Wahab ca zawjaatu rasul sallallahu alayhi wa sallam. iz hamma xayrul baraya tarkaha. ba yonent yàlla Muhammad demee ba yittewoo bàyyi ko. jaalat dafa jël moom dafa may. manaabaha ak ayam. li musaafatin ñeel ka yàlla setal. ani tuhami ci tuuma muy Aïcha. muy Aïcha. est-ce que. dañu ko yow koo denc ba bàyyi ko. ku koy dencati. ndeysaan. ma jekk ba ci yàgg nekk ci say soxna ñun. yow nekkatuma sama soxna. lan lay doon ci man aw xas la xanaa man dee ma ko gënal. teeg maa bàyyi ak buum gi ma koy sagoo. Allahu akbar. te nga bàyyi ma fi. te nga bàyyi ma fi ay gi ma daan am sax mën naa ko mi may naa ko Aïcha. te mage gaa tax mu nar koo bax. mage gaa am Cheikh Seydi Hadji Malick xam nga. yow fii mën ngaa mage déglu ga wala moo tax mu nar ko bàyyi. mais yow mën ngaa déglu wala mënoo déglu. dañ bàyyi naan dagan na rek. gaa yi saa waay buuxu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. gaa yi bu ñu teg débat dañuy débat ci lu leer nañ. ca bàyyi jël benn mbir ni dagan na rek yeneen bi defoon na ko. waaw li muy wax nii nag ci xadisu saxaaba boobu ñëw ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ni ko doon na am ku may ngoro. Jaabir ibn ba Abdallah mujj naa ko takk. Jaabir. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko zawajta bikran aw sayiban. waaw xale nga takk wala ku sëy ba pare. mun ko sayiban. mun ko lu tax takkoo xale. mun ko mun ko waaw. tulaa'ibuha wa tulaa'ibuka. foog moom muy foog yow. muy foog yow ngay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan tanaasalu tanaakaxu tanaasalu. est-ce que. na ngeen sëy ngir mën a jaboot. fa inni mukaasirum bikumul ummama yawmal qiyaama. est-ce que. ëllëg dama bëgg a puukariwu mais kii xam nga ni xañ na miracle yàlla mën na am de. miracle yàlla mën na am de. meññeent génn seen diggante. waaye bu boobaa kan mooy toog di ko tudd.
fu muy rafete fii ci ëttub Sénégal bi muy tudd doomam. muy tudd doomi maire bi. waaw j'espère que sax télé bi maire bi liggéeyee. waaw doomam ju toll nii ma nga fa. doomam ju toll nii ma nga fa di def ay émission. bu daga nee daal yeneen bi diglewu. voilà léegi man oustaz sallallahu alayhi wa sallam. man foofu xam nga yéen a ngi may kii léegi man ki ma bëggoon takk. am na 60 ans. waaw léegi nu may def. am na 60 ans. waaw 60 ans divisé par combien wala 60 ans. moom am na 60 ans laa wax. ah bon. léegi moom daal jàpp naa ne neex naa ko. waaw. waaw léegi man su ma bëggoon a jaamu ci moom yàlla nu may def. dama koy def takkoob maam ban rek. takkoo dama koy takk nga ñu muur ko mu ñëw. oustaz dem ca néeg ba di aay. ku koy jëli. la yéen. allahu akbar. sooy buñ nekkuloon plateau télévision ma wax la lu jéeme ci yii ngay wax nii ak yeneen ak yeneen ak yeneen. dañu nekk ci plateau. te dafa am loo xamante ni nag sama sëriñ ba ndeysaan. mais ça xam ne il faut ma créer émission trio guddi gi. waaw waxtaan ci sama sëriñ ba sëñ Assane Gueye. waaw rahmatullah alayhi dafa ma daan wax ni ma pap mun naa mun man ko labbayk ma teggin dafa am solo ci lépp looy dox. est-ce que mun naa mun ma ku ñu tàntal gut ba gut ni la yaay gàmmo gi. nga war a waxtaane siira yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. nga ni ko fa ñukk di waxtaane xadisul ifki. parce que ba ñu tuumaalee soxna si yonte yàlla Muhammad maanaam ma guddeeg ni mu yaatoog ni rasulullaay géejoo boo jeexalee ci nabi boo duggee ci Abubakar ñëpp kontaan. waaye nga ni fa kupp loolu di waxtaane jigéenam soxnaam suñu tuumaal dañ koo bett ak maanaam mun ma loolu du teggin bu ko waxtaane est-ce que man de wallaahi Pape musuma kaa waxtaan. wallaahi al-aziim. waaw sëñ billaahi lazi musuma toog ci jotaay xalam ko. du teggin moo tax am na loo xamante ni def ko du teggin. du teggin macha allah. waaw kon ma génn gone daal du yër bu wanagu mat. kon ma génn ci. waaw ah ma génn ci. génn ci. léegi lu tax ngeen di ma jaamu yàlla nag. ah yéen di ma sëy jaamu yàlla la yéen boroom xam-xam yi. waaw say jaamu yàlla la. waaw mais yow Souhaïbou jiwu wi la yàlla jox. jiw yi la yàlla jox. xam nga fal yanduru insaanu mimma xuliq. fal yanduru insaanu mimma xuliq. xuliqa min maa in daafiq. sa maa u daafiq boobu. yaxruju min bayni sulbi wa taraa'ibi. buy génn fii. am lay génn ci sàq baatu jigéen ñuy daje ci roxma bi. yow da nga yaakaar ni yow da nga koy jël rek pour le plaisir nu sànni ko. ah. waaw yéen de laay laaj. non sëy dafa am noo koy jaamoo yàlla subhanahu wa taala. te ku weddi na demaat ci njàngale mag ñi ku ci mel ni sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz wax na la sax bu la yàlla dénkee séet bala nga ànd ak moom wax na la anam bi ngay jàppe julli ay rakka téye ci loxoom ñaan bu mënul ñaan gi ngay wax moom muy def taamin su ngeen ànd pare ngeen soog a ànd. d'accord macha allah. waaye loolu yi dinañ ko kii Pape yow ni ma la déggee il faut yow am na yu ma xalaat il faut ñu yaatal ko léegi. il faut ñu yaatal l'essentiel daal nañ bàyyi di sosal. non il faut ñu yaatal ko parce que. bu ñuy wax ñuy wax lu leer dagan na rek. waaw non yéen ñaar li ma dégg ci yéen. ci li ci jàngale ci cas bi. maa ngi koy doog a dégg. borom xam-xam yi dégg naa leen dañ naan jaamu yàlla la dara nekk ci moo gën njaalo. ku njaalo sa affaire la sa bàkkaar la waaye lu rafetul tamit wax dëgg yàlla buñ ko rafetlu lu yenent bi mësta rafetlu te dégg nga ko yenent bi mësu ko rafetlu ku ko def mu yedd la. ku ko def mooy yow. ku def loolu mu yedd la. dem ba yor soxna mu dem ba mage mu nar koo wàcc. waaw baax na jërëjëf waaw jërëjëf. Sénégal ay borom xam-xam ñoo fi nekk. waaw jërëjëf mais dañoo war di def. buñ indee débat ci société bi boo xam ni ci diine la bokk. waa jërëjëf ñu di ko leeral ba mu leer nañ. waa jërëjëf am na solo jërëjëf.